donc bi ñu ñëwee bi waa Jilaax waa Ndingler ñëwee dañu fekk gardien seen poste yi ne leen da leen fi jóge par la force attaque leen ak ay jaasi ak yet donc am na gardien boo xamante ne actuellement mu ngi hôpital dañ ko gaañ fi mu nekk nii dañ koo góor jaasi ba ñu ngi ñaw loxo bi donc ma yaakaar ne mbir moom boo koy def du histoire du ay yet ak ay jaasi moo koy defar parce que nga fekk ay doomu aadama ñuy liggéey nga attaqué leen ak ay jaasi loolu lu ñu war a seetaan la donc te borom kër gi monsieur Ngom soxlawul xeex soxlawul xuloo fépp fu muy waxee dafa ne man maa ngi waxtaan ak ñoom te xam naa ne ñu dinañ trouver un terrain d'entente donc kooku jàmm la bëgg donc kon comme jàmm la borom kër gi di laaj di woote ñoom aussi dañu war a toog affaire bu mel nii xeex ak xuloo du ko defar toog waxtaan moo koy defar ma yaakaar ne waa Ndingler war nañu mën a toog ak borom kër gi ñu toog waxtaan moo gën attaque bi ñuy attaqué parce que attaque boobu mënul faj dara loo gis rek toog waxtaan moo koy defar gardien ay nit lañu dañu def seen liggéey dañu def seen liggéey donc warul leen a fekk ci seen poste yi di leen attaqué ak jaasi loolu rafetul waaye Jilaax ñun ñëpp ay mbokk lañu am na yoo xamante ne diggante sénégalais ak sénégalais am na yoo xamante ne xëju ci donc war nañ mën a rafetal daal ci li ma gis daal du toog waxtaan moo gën attaque bi ñuy attaqué fii loolu faju ko. Ndingler ñii ñu wax Ndingler ba ko démb la ñu fanaan Ndingler bii tuuma leen mag man Moussa Faye nag bañu ma leen kaay leen ñu liggéey waa Ndingler nga fiy liggéey waa Kouthia nga fiy liggéey waa Diobass nga fiy liggéey waaw loolu nag itam wax dëgg yàlla ñun di bu ñu mënoon gouvernement bi tegul loxo ci liggéey bii Pape Ngom continué ci lu muy liggéey waaw mooy sunu nganeel mooy sunu bëgg-bëgg ñun wax dëgg yàlla sunu njëriñ la ñun ñëpp waa Ndingler nañ ñëw ñu liggéey nañ ñëw ñu liggéey yu bàyyi coow li lu mu doon dem ci rajo bi di soof rek di déclarer lu am ak lu amul nit day wax sa taraayu bàmmeel. lu ma ci bëggoon doole biir Jilaax laa juddoo biir Jilaax laa yaroo yàgg nañ fu ñun jigéen ñi amuñu fu ñu liggéey fii lañu doon wut suñu semeñ gaddu suñu paan ñun dañoo njooloon de waaye dañu gàtt ndax paan ak yu ñu doon yenu dañu doon ngóor ba pare waa Ndingler jël suñu matt yi nangu ko yóbbu ko seen kër ñu sonn lool Pape Ngom jóge fee ñëw ubbi fii procès ñu kontaan daa ba ren ñu ngi fay liggéey jooyatuñu dara lu fa ëpp ñetti téeméer nit ñu ngi liggéey ci biir tool bi. ñu jox ma gardien bi ci laa nekkoon 2016 ba léegi ba daaw lañ ma wàcce ci gardien jox ma chef de personnel man maa yor personnel bi maa ngi yoroon ren ñetti téeméeri nit 300 personnes yi teg góor ak jigéen ñii ñu ngi dëkk Kibik Njañaaw Kibik Ngoy Ndingler Kuuc wolof Kuuc séeréer taaxum wolof taaxum séeréer Fandan Bal luuli Benteñe luuli Ngoogo Bambey Thiès ñëpp ñu ngi fi ñëpp di daan seen doole procès bi suñu njëriñ la ñun ñëpp